seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. monsieur le ministre Gallo mooy nuyoo nee na mi ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi fi nekk yëpp ak soppe yi fi teew yëpp nee na nuyoo beeg siyaar bi ni nga koy teg ci loxol sëriñ Cheikh Lo mii toog ak mbooleem njabootug sëriñ Cheikh Mbacke Lo gépp nee na mi ngi am mbégte mu yaatu ngir ñëw fii ci sa kanam ndax nee na yow day xaritam nga wala réem nga nee na ku yàgg am yéene nga ci moom nee na ku yàgg am taxawaay nga ci moom nee na loolu nag moo tax mu am mbégte mu yaatu ngir teew fii tey ci turu nag président Macky Sall waaye it nag ci turu it boppam ndax dañoo bokk ci ñi war a dalal gan yi. ndax nee na moom day daa bokk ci ñi war a dalal gan yi. ndax nee na fii day këram la. li mu wute màggal gi bëriwul. nee na moom mii day li mu wute màggal gi bëriwul. kon bu ñu président yabalee. kon nee na bu ko fi président yabalee. wala le ministre conseil. moo ministre conseil Cheikh Abdou Bali mii toog. moom tamit nga xam ne doom la lépp la ci kër gi. moom nga xam ni doom la waaye itam lépp la ci kër gi. moo tax ñu am mbégte yow teew. nee na loolu rek moo tax mu am mbégte mu yaatu ngir teew. moo tax président bi mu ñëwee tamit. nee na moo tax président bi mu ñëwee. nañ ko teewal ci bis ni nañ ko teewal ci bis bi. ñoom ci mbégte bu mag. nee na loolu day ñoom mbégte mu yaatoo yaatu la leen def. président nag moo ñu yabaloon tey. nee na président nag moo leen yabaloon tey. ñu ànd ak le maire de Ngabou. ñu ànd ak maire de Ngabou. suñu xarit suñu wëllëre. suñu xarit suñu wëllëre. Demba Diouf. ànd ak conseil municipal Mbacke yi. ànd ak mbooleem conseil municipal yi nekk Mbacke yëpp. ràññee ci bu baax Morane Gueye. nee na ñu ràññee ci nag père Morane Gueye mii toog. mu ànd ak suñu Baye Dan Gueye. ànd ak Baye Dan Gueye. waaye tamit ànd ak seen doom. waaye ñu ànd ak seen doom. seen taalibe. Ablaye Diop. xam ne kenn la ci ñun. nga xam ne kenn la ci monsieur le ministre mii di wax. kenn la it ci président Macky Sall. kenn la it ci président Macky Sall. président moo bu ñu ñëwee ci bis bi. nee na président moo waxoon ne bu ñu ñëwee ci bis bi. ginnaaw bi ñu feddalee kóllëre gi. ginnaaw bi ñu feddalee kóllëre gi leen boole. sant la bu baax. sant la bu baax. ndax xam na bu baax. nee na xam na bu baax. ni nga ko jàppale. xam na it. taxaw. gi nga ko yàgg taxaw. moo waxoon bu ñëwee tamit. nee na moo waxoon it ni bu ñu ñëwee. sàkku ko ñaan. nanu sàkku ñaan ci bis bi. ndax nee na bis bi. bisub Serigne Touba la. bis bi attan na lu ni. waxul sax liñ ciy jàng ci xasida. nee na waxul sax liñ ciy jàng ci ay xasida. wala ci lim ci alxuraan. wala ci ay limi alxuraan. waaye li mu làmboo ci ay ngëneel. waaye li mu làmboo ci ay ngëneel. am nañ ci yaakaar bu baax. am nañ ci yaakaar bu baax a baax. ndax bis bi. bisu ñaan la. bisu sàkku it ñaan la. moo tax président Macky Sall waxoon ne bu ngeen demee ba Ngabou. ginnaaw ba mu santee. jébbal siyaaram. nee na mi ngi sàkku ñaan bu baax a baax. jàmm yokku ci réew mi. nee na nawet bii ñu jëm. nekk nawet bu barkeel. mi ngi ñaan mu nekk nawet bu barkeel. ba amal njariñ askan wépp. ba amal njariñ askan wépp. te bañ a ànd ak benn loraange amin. kon nee na ñu ngi lay sant bu baax. ci teewlu bi. di sant bu baax njaboot gi yëpp. jërë ngeen jëf jërëjëf. kàddu yi gàtt na waaye matale na. waaw bisimilahi rahmaani rahim. sëriñ bi mu ne bisimilahi rahmaani rahim. ñu ngi sant. nee na mi ngi sant. di nuyoo. di gërëm. di nuyu ministre bi. nee na mi ngi nuyu ministre bi. ak sëñ Cheikh Abdou. ak sëriñ Cheikh Abdoulaye Mbacke mii toog. ak Morane. ak Baye Morane Gueye. ñu ngi fi wax ak Ablaye Diop. ak Ablaye Diop. ak sëñ Mame Dame mii toog. ak sëñ Mame Dame mii toog bokk ci yéen. ak ñii nga àndal ñëpp. ak ñii nga àndal ñëpp ci gàttal rek. ñu ngi leen di nuyu. nee na mi ngi leen di nuyu. di leen gërëm. ñun nag lii ngeen def lu rafet la ci moom. nee na lii ngeen def day lu rafet la ci moom. yow ministre Gallo Ba. yow monsieur ministre Gallo Ba. màggal gi li nga ci wax. màggal gi loolu yi nga ci wax. dëgg la. xam naa fukki at yi ak ñett. nee na fukki at yi ak ñett. yaakaar naa li nga ko manqué bëriwut. nee na yaakaar na ne li nga ko manqué day bëriwut.
saa buñ masaan ne ci baas bi. saa yuñ masaan a nekk ci baas bi. ñoo fa bokk ne. ñoo fay bokk nekk. ba baas bi jeex. ba baas bi jeex. nga dem. nga dem. booba yàgg na. nee na booba ak léegi lu yàgg la. yaakaar naa booba ñi nga fi xam bëri na. nee na booba yaakaar naa ñi nga fi xam bëriwul. Ndey Ruma Fall moo nu boole woon. nee na Ndey Ruma Fall moo leen boole woon. kon nag loolee. kon nag loolee. yaa ngi koy sàmm ba tey. yaa ngi koy sàmm ba tey. ñun nag amuñ lu dul njaboot gi. nee na ñoom nag amuñu lu may njaboot gi. ku jàpp njaboot gi ku rek. jàpp njaboot gi rek. dimbali ñu ci njaboot gi. dimbali ñu ci njaboot gi. loolooy suñu bëgg. nee na moom loolu rek mooy bëgg-bëggam. sunu maire bi it. nee na sunu maire bi itam. ñu ngi koy nuyu di ko gërëm. ñu ngi koy nuyu te di ko gërëm. ndax mi ngi leen fi nekkal. ndax nee na moom day mi ngi leen fi nekkal. waaye am nañ yaakaar ci moom. waaye nag am nañ yaakaar ci moom. ndax ci kër gi taalibe la ci kër gi. ndax taalibe la ci kër gi. doom la. doom la. xarit la. xarit la. loolu nag soo ko boolee ci barab. nee na loolu nag ku ko am ci kër. kenn ëppaleetu la fa. kenn ëppaleetu la fa. te wax dëgg ba mu toogee ak léegi. te wax dëgg ba mu toogee ak léegi. mi ngi diisoo ak man. nee na mi ngi diisoo ak moom. mi ngi wax. mi ngi wax. di déeyoo. di déeyoo. di waxtaan. di waxtaan. loolu nag. loolu nag. boo ko amee ci buur it. boo ko amee ci buur it. deseelatu la dara. nee na deseelatu la dara. day taal otoom ñëw. nee na day taal otoom ñëw. waxtaan ak man. waxtaan ak moom. wax ma li ci moom. wax ko li ci moom. ma wax ko. ma wax ko. kon nag mi ngi leen di liggéeyal foofu. kon nag na ngeen xam ni mi ngi leen di liggéeyal. mi ngi leen di liggéeyal. mi ngi leen di liggéeyal. ndax suñ gisul kenn. nee na bu ñu gisul kenn. te gis ko. te gis ko. mel na ni. mel na ni. ñi ñu waroon a gis nañ ñi ñu waroon a gis ñëpp gis nañ leen. président nag ñu ngi koy sant. nee na président nag ñu ngi koy sant. di ko gërëm. di ko gërëm. ndax. lii mu def. lii mu def. ci lu bari ci réew mi. ci lu bari ci réew mi. ak ci ñun. ak ci ñun. sant nañ ci. nee na sant nañ ci. sunu xol sedd na ci. nee na xolam day sedd na ci. lii mu tàmbali ci yoon wi it. nee na lii mu tàmbali ci yoon wi itam. ñu ngi ko ciy sant. ñu ngi ko ciy sant. di ko gërëm. di ko gërëm. di ñaan nag. nee na mi ngi ñaan nag. di ko jaarale ci maire bi. di ko jaarale ci maire bi. liggéey bi. ñu taxawu ko. xool ko. xool ko. ndax ba mu tàmbalee ak léegi. ndax ba mu tàmbalee ak léegi. yàgg na. nañ seet. nanu seet. lu ko yeexal. ndax nii mu doxee day. su fekkee ni la demee. élection yi du fekk mu pare. te bu ñu sañoon. te nee na nag bu ñu sañoon. mu pare balaa élection. yee. ndax jëf boo koy def. ndax jëf kat boo koy jëf. te ñu war koo lim. ci population bi. war nga bu ñu dajee. nga mën a wax ne lii. lu am la. waaye tey jii. ci niñ ko waxee woon. mënoon naa doon loo xam ne. bu ngeen ñëwee tey. da ngeen koy inaugurer. ndax defe naa juróomi weer yi wala ñeenti yi. mat na. te contrat bi defe naa. soriwutoon foofu. kon nag. liñ ciy wax. mooy loolu rek. ndax yéen ñi fi ñëw yëpp. seqoon nañ loo xam ne. avant président. dañoo am luñ seq. sëñ Morane mii toog. xam na ko. sëñ Cheikh Abdou mii. xam na ko. ñooñu ñëpp. daawuñu manqué màggal gi. daanañ ci ñëw. xam nañ ko. kon nag. fu ngeen ne. jàpp ko. te ñu àndoon démb. tey soog a ñëw. dañuy jàpp foofa rek. tey ñaan nag jàmm. te it nag président. monsieur le ministre. di la wax ni. bi nga xamee ne yàlla dogal na nga ne Mbacke. bi yàlla dogalee nga xam ne yaa ngi nekk Mbacke. ak léegi. li ma lay dénk. bul changé mukk sa numéro. nee na bul changé mukk sa numéro. buñ la woo mukk jotuñu la. nee na buñ la woo mukk te jotuñu la. wala buñ la jotee. wala buñ la jotut. boo ñëwee. xool numéro ba. woo ko. ndax dañ leen a liggéeyloo ci nit ñi. ndax nee na kat dañ leen a liggéeyloo ci nit ñi. nit ñi ñëpp mënuñ leen di leen jot. nit ñi ñëpp nag mënuñu leen di leen jot. mënuñ leen di leen jox it. waaye nag woote téléphone. wala nga toog. jamono xat.
nga changé numéro wala kenn dootu la jot maa ngi la koy dénk nee na loolu day monsieur le ministre mi ngi la koy dénk ndax seenub liggéey ci nit ñi la nit ñi lañ leen booleel ngeen doonu sàmm ci nag ci nit ñi léegi bu la nit mënta jot xamatul sa numéro mooy sa digganteeg nit ñi moom dagg na kon nag de leen nii ngeen di def di wàcc ci base bi di waxtaan ak ñoom mooy dimbali politicien nee na loolu mooy dimbalul politicien ndax yàgg da ngay jël département bi am ci cër boo xam ne kenn mënu la koo xañ ku dul yàlla waaye nag da nga koy jaar ci nit ñi waaye nit ñi nag nii jamono mel naqari am na yeneen soxla yu bari kenn du la mën a jot wala sa numéro nga soppi ko maa ngi la koy dénk nee na mi ngi la koy dénk dama la koy dénk nee na da la koy dénk ndax du sa jikko sax ndax bu doon sa jikko tey jii doo ñëw ci màggal gi da ngay yónnee daaw ci màggal gi wax na ne président su bëggee ku ko jàppale Touba ak Mbacke li fi nekk ci ay doomu aadama war na fee def ay nit yoo xam ne ku déeyoo ak ñoom wax leen dëgg wax leen luy jëriñ réew mi ñu war ko mën a wax président balaa mat fukki fan ak juróom waaye département bu toll ni Mbacke ëmb Touba te buñ la namee wutoon yow mii ministre ak sëñ Cheikh Abdou mii ku fiy jàmbat ci président doo ko ko mën a wax kon nag lii mu leen def na ko yokk dooleel leen ndax benn département Mbacke bii am na ñaari région yu nekk Sénégal yoo xam ne benn département Mbacke bii rek la nëpp moo ko ëpp te nit ki buñ ko yaakaaree daa am lu ko war su fekkee ne wax ju neex a ca des dañ koy gaafal ci yeneen wax na leen dooleel di gisee ak yéen di leen laaj xalaat ngeen di wàcc ci base bi xàmmee nit ñi di ko wax bu ngeen ko defee li ngeen bëgg tey ak bu ëllëgee da ngeen ko am ci parti bi da ngeen am nit ñi da ngeen am seen bopp loolu daal laa noon moom laa leen di dénk man nag moom nag lu yàlla dogal fu yàlla ne def ab dogalam fa la ne ndax li njëkk ci nit cib coono gàntal lu yàlla dogal mooy gàntal nag lu yàlla dogal boo ko defee tàmbali nga ab coono kon moom li yàlla dogal def ko ki fi yàlla teg maa nga foofa jërë ngeen jëf maa ngi nuyu ñëpp nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatulah